أعوذ بالله سميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مباكي سنغالي نجلين دي نيو ينب دين بالو حق كي ماغا جي نجي دين بالو حق تي نيان سون بوروم بوكو نو جيغال سي مباخم اك يرمندم اك توفيقم دي نيان سون بوروم مي ليپ لو خامي نيك لو ياق جيف لا suñu borom mussal ñu ci ba liñ doon jëfit mu nangul ñuko ci mbaxam ak jëlëwëndim ak tawfiixam doon bëgg indi suñu xalaat tuuti ci yeen yi nga xamé ne ka yeen lañu bokkal fi ak mbokki sénégalais yépp ak fuñu mënti nekk di wax ni dafa am ñu gis lo xamé nek dafa dem ba melni mujj gi lu indi polémique bu reey ben di nga ci gis li ñi wax ñaka xam ni ñi labiré ndax niki su féké da ngay na bok Facebook mu bind lo xamé nek diiné da koy téré mën nga ka bañ bind ci commentaire parce que commentaire yi mën nañ ko gis mën nañ ko capturer bo japp ñax ñaar la da ngay xol ndagam ki sekk ngeen ko wala sekkulen ko bu fekke mom do lank baña jang diine min ba def lo xam japp nga ni yow du nonu dama japp ni mo gëna rafet moy nga jël ko ci suuf ene ka ah man de dama gis nga bind nangam ak nangam ndax mën na xam lu ko waral mu wax la bu la waxe ba nopi nga ni ka ndax xam nga nangam ak nangam bu la ne wa xam na ka me nangam lele nga dajé sé ko xamé ne ka dalay won carrément ka ni li ma lilam ni lay def lélé nga dajé ci ak tamit ko xamé né ko woyef lay doon waye bo ci ñaar yépp nak dang koy wajal ba nga xamé né tay boko jémé labiré mu won la né la karama man gënoma ki gis na am nañ fi nangam ak nangam nga yow nga né ah ma ngi tuub bu baax ma ngi djégalu dé ma ngi tuub bu baax tay tam labiré gi it lo ci mëna bañé tuddu tour mu gën li ni wax né jundju doona borom xel day mëna it lool moy gën ndax bu féké dañoo wax ni ko xamé ni ka du julit dess ko ñaanal su gifato xam nga su fekke da nga teub bind lolu kesse legi sa mbokum julit sa mbokum chrétien bi nga xamé ni ka mi ngi lay deglu dana ah kon ken ndekete ko ñi ñu ñoo lañ yéene waye ñom yéene wu ñu fekk dedet te deewut nonu ki bind mo wara bind bi ba mu ag alcorane fim toll ni bo jele fa way lu ni musallina muy stuk xam nu mu xam nu ngay nala indé babbi ci wolof wa lo xam melna reub ñi nga xam ñi ngi julli bo jëlé non rek da fay ngay juum way da ngay yeggalé wa lazinum an salatin sa ono yoy non ak wala to duñ dimbali miskin ak yoy yep dang ko ci indi bu ko défé lool door di mat waye bo bindé lool rek day gatt chrétien bi mën na ci am jaxlé waye fim toll ni bu féké ni ka nenañ ah ci sharia daganul ngay ñaanal ko xamé ni ka du julit su fi génné da nga ci yagalé nak yenen ci top ni waye sant nañ nga dëkk ak mom dëkkin wu rafet bu toggu mukk ñam wu neex nga soppi sa ciin ku ne xam na ni ciin soko soppé muy xéñ do soppi sa ciin mukk ci luddu ni ding ko tibal bu ngeen si xé koñ bi doko déranger muko ci yoy samonté haqi de kondo ba non ko yent bi waxe sallallahu alaihi wasallam dani jibril dañu dima denk haqi de kondo ba ci bama defani sax ni niki su faato de kondom da kay don waye l'islam santana la ngay rafetal sa digenté ak mom am lan tébé digelenté bé yoy nonu bu ko defé dana ni ah kon li kessa lañ ko téré waye li ak li yépp mën nañ ko sékk ndax dama gis ko bindi ni bu sunu korité jotaté kuma ñang lax nangam wa fekk mo lolu xam nga texte bi dafa gatt li nga bind ni kuy bind da ngay bind di nga bo indi téré bi ni da ngay indi digël yeek yoy yépp li ngay xamé nek yépp won nga ko samonté ak mom waye ñu wara bay war xel tamit benen affaire réew mi impôt bi xaaliss bi yépp buñ ko dajalé ba nopp ñepp ci ñi ngay denk ñakay sacc ay julit lañu tuddo ta mo ne de sen alal la
motax critique yi lay nit ki di waje critique yi dang koy baye xel motax amna ci yo xam lepp lu jëm ci xétum pass pass fim toni danaka am mën nga ci mën nga jema labir nit ki benen bi ci topi muy leg leg nga gis ko xamé ni que chrétien lay tax waye yag na kay wax fi fim toni guy mari sanya fim toni du julit waye mo ne de julit ñu bare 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 sa suñu amé soxla sa suñu amé soxla ci sen ci sen ci seni ci fani liggéey da ngay gis ni guy bari sanya mo len ci taxaw ubi officier frappam def yoy ndax yalla dana ko neena wallahu aalam waaw yalla yit fi tol ni dafa teural ba pare yim teurele ba pare nit am ay may yo xam dana koy may ndax amna ko ni sama khasside bi da ci wax ay may da buguma ci duggu parce que day indi wat benen ki ndax ni nga xamene ka tay code dollar dañ cey teural ba pare waye tere president dañ cey may mu jall ke ñi may ko mo ñi escorté ko yoy yeb ay may la may nak du sharia may mo fu ko waxe ñi xamni rek du sharia waye da xamna ni buñ koy bind bu nu mënon dika égalé ba mu yegg dana bax lool ndax it la tax ñi nan ab julit muy ko xam julit ñepp wolu nañ ko ci sen der wolu nañ ko ci sen alal wolu nañ ko ci sen deret neewna de fim toll ni Macky Sall ni jël ko ci mom du neena julit la kan moko wolu fim toll ni sa deret sunu 94 milliards yi lu téré Mamour Diallo dugg mo du mo tek taw cioncham kon koku anan julitam tay bi mi ne mouride la yit Macky Sall tay mu ngi wax ni bu la nexe nga ni bam tambalé am tak Moustapha Cissé lo ba di wut réew mi bu jappal ci kon ci 2029 ba ñing ci lan 2023 tay su fekke tay jël nga lu melni 2023 tay Macky Sall bo jëlone xassida gu gatt ñaari xassida bi yo xamne waxuma yi nga xam ben page lañu waye yi nga xam ay ñaari page lañu fim tolni bo jëlone nafaani ni nga xamne nek ñenti beuy la boko tolu won Macky Sall mu ndako tari te fukki at ak ñent def nako neena yeey ya ci yoonu murid xam nga lolou yep da fay duggat encore ci ñak xam ta tay bo xolé yoon mouride yi ñi wax da ngay gis lélé ñi dag ay vidéo nan ci yoon mouride fekk lolou yoon mouride aw jangalé la wuñ tek bu mu leer nañ ni mi ngi mel la te ñi koy wax ñepp dañuy nono yoon wi ñoo ngi xam nga kon koor ko bu lélé bu ñu fekké ni ka ñom ngay bëgg tek tolo ci xam yoon wi dana la lu ump lolou de ni nga xamé ni ka tay bo bëggé xam yoon wi tay bo démé ci Charlie Hebdo ba mu so bëggé xam l'islam bo démé ci Charlie Hebdo ak ñom Macky Sall ak ñoo wa français yi ak seen débatteur yi ci biir télé bi ndax da nga xam yoon l'islam do ko xam dang koy umpale waye non matul sédé moy lolou seigne touba don wax ci mbirum la jor ak khalifa jaxata galé rek non matul sédé motax tay li tax ñaan ab mouride nga xam ah man day jang na tay bo ñëw ñet étape la le ñet étape bi tay bu Macky Sall ñëw ni dafa jébulu tay bu seigne bi woron ko la ñi nga ah yow fo tollu mo xay waxam wut kum ko bolel mu diko jangal fiqh jangal ko tawhid seigne touba bin téré ci tawhid moy bu lu ndax Macky Sall jang nako xamuko sa ba diko jang bin téré ci fiqh ndax jang nako janguko lo jang lo koy tari ta mo ne mouride lay wote wo motax amna ci yenn yo xam da naka am jarul di ki dal ah tay bo jégué fofu non nga xamé ne ka tay lolou fi tol ni ndax serigne boko wuté bo xamulé da la wara xamal bo xamé ba paré mo war la tarbiya la moy tarbiya moy mu dindi la añaan jox tan ak yow ci iñaan ci ni mi lekké say jëf bo reyé do dugg aljana yentou sallallahu alayhi wasallam néna reyi moy pep zarra bu nek bu ko ci nit amé du dugg aljana serigne touba indi ci masalit di wax nan ngay def ba reyi dañ wax la ni la da ngay xalaat ni yow pep ndox nga won bo xamé ne ka fi tol ni fo takkan ñi raxas la suñu borom def la pep ndox bobu ci jëlele ci spermatozoïde yobul ci lim lay def ci sa biir wajur ba gënele ba ci biti bi nga ñëwé ci aduna mu ni so bëggé reuy dañ ci yow da ngay xol li nekk ci sa biir nga xam waxtu wu nekk tay bu gënoon fi rek ya nga yakamti raxas ko mu set wécc da ngay ci sandox sotti ci ngir lan bëgg loolu dañ waye nga xalaat ni reuy tamit bu suñu la doolé ci biir bamël ba nga am fa ñett fan fim toll ni yow ci sa jëmi bop xet gi ku la ubbi rek day bëgg ubbat bamël bi yoy bokay xalaat do reuy bo gisé fi nga jogé fi nga jaar fi nga tollu fi nga mujjé do reuy yoy non tay ana mo da naka am do gis lu bari bari ku ci ay son mota da naka am li gën li nga xam dal mom xamna né mom da na bokku jëri ñun ñëpp moy jikko ji rafet ah li nga xam dal da na jëri ñun ñëpp ci sunu dundim wu rafet
moy jikko ji rafet diine lo ci wax naan li dañ koy téré nangam nangam rawaté na boudé sax ci bu féké ci rawaté na bu nek ci circonstance mu nek sous le choc wa bu nek ci circonstance mu nek sous le choc waye bo bindé ni li dañ la ko téré da ngay waxale yeneen yeen lu diggal bu ko défé ki ni ah kon mom nangam nga xam tay nit ki tay bu doon sa mbokum la chrétien la bo ñëw diko jallé ni ko ah ci gindi yaalé mu la sigil sa wal yal na len neeg bi dodok jam ngeen dem mu dem waye ci jëflante bu féké ci wax la nak nga dañ ni ah dañ lay téré li waye nak digël nañ la nga samonté ak mom Macky Sall samonté nak akhi chrétien yi dé sen alal ji 94 milliards ba légui mo tek cioncham 39 milliards ak yi mo tek cioncham ba légui té mo né moy julli dé chrétien yaangi fi té lool moy dëgg loloy dëgg dé limi tuddo julit limi tuddo mourid mi ngi ni mo jël alal mo jël tontam tek ci 94 milliards di dossier Mambay Niang bi bu ci japp ton du yegg fi mu yegg ba ay bakkan roc ta mo na di julit lay tuddo de fi gisuguma fi chrétien bu ni ah dan ko épingler man de gisuguma ko kon ñu ñoo wara gëna déllu wat gëna xoraat bu baax suñu bop suñu digënté suñu mbokk chrétien yi ñi fi nekkal ci suñu kim katam ta buñuy bindi nañuy labiré moy da ngay gis kuko bind ci facebook bi niki nga jël ko ci suuf ne ko ah diw ndax xam nga nang bala né xamna nga bayiko baage lol digënté mak boromam la jamm ñi fiñ toll yalla rek ka leen mëna atté kuy dem aljana ku dul dem aljana mom yalla rek ka leen mëna atté ndax doomu adama dana julli wor def liko yalla sant yépp ta fek ci xolam setul mi nga ak añaan wala ma nga ak reuy wala ma ngay ngistal wala ma ngay wax lu deug wala ma ngay naw jëf ta yoy yep yantib sallallahu alayhi wasallam jangal leen ni amna fi asaman bu ci nek amna malaka mu fa taxaw mo xam lol dongu lay contrôler jëf ci bis bu ci ki bu gisee añam delo lako ki bu gisee ki ñu jëf di yek waaw legi fuñ tollu ci lol mo ni ñangalam yantib sallallahu alayhi wasallam la de waaw yal nañu gëna rafetala bu baax suñu digënté nit ki tay bo demon ba dik ko ki sax nga ah man de duma ko meuna def ndax sama diine momako téré lolou budé ku woyef la dana la ka nangul dana ndax momit diine ga mu nek amna lu ko ka téré waye bo xolé muy yantib sallallahu alayhi wasallam ak muy sayyidina isa ak muy ku meuna don liñ fi indi moy wétal yalla bu ñu wétalé yalla moy seen digënté ak seen borom doyloko and ak mo doyloko bayyi xel ay ndigalam bayyi xel ay téréem ba lolou def ci ñom jikko ju rafet bis bu lolou défé ci ñom jikko ju rafet bo amé sa wajur da nga mëna dëkk ak mom ci jamm bo amé sa soxna da nga mëna dëkk ak mom ci jamm néwma du ngeen am jafé jafé waye di ngeen dëkk ci jamm wala jafé jafé bu amit bu mboloma tay yow kenn du la sik jikko ji rafet moy tax nit ñi mëna dund ci jamm ak salam julli baxna waye pour jikko ji rafet wor pour jikko ji rafet nga lax pour jikko ji rafet magali pour jikko ji rafet dañu bëgg ngay def yu bax nga def ko ngir jëm yalla loolu mëna jéxetal yow ci sa ruh génnel la añaan génnel la reuy génnel la ngissal génnel la wax lu deug yi ni mom ñun ñepp ñoko bokalé bu kenn yéne sa morom safan ñun ñepp ñoko bokalé ko faati yalla mom mo xam mom bu ko nexé tibbu duggal aljana kenn mu ñu ci dara ndax mom kenn duko laaj bi xeyri hisabin la ci dudu muy rendre compte kenn ak ku mëna doon waaw waye nak kuy bind ci facebook nan li sa diine da la koy téren na fek jarul daanika am jarul bind ndax nit limu bëgg ta xam duko xam wala bob boko bindé ba paré nga bindalé tam yenen yi nga xam war nga ko séx bu ko défé chrétien bu ko léna ah kon li la ko diiné téré waye li nangam waye bo bindé mu gatt non rek dan ah kon ñi kon yéné wun leen yéné lolu mën na ci frifisré nit da ngay boy bindé da ngay bayé xel ki perceptionné yow li nga bind fu xam xamam tollu fu diiném tollu fu kiyam tollu waye li gëna ñor fi ñuy wax yeen moy dulit xam ni fen dafa haram tan ba fen bi ni fen ni jox la alali rew mi fim toll ni nga war ko jël tek ko fanka war tek ngani ko de neex won mo ne alali chrétien ya nga ca ndax ka bu fi ndax ñoo fi bokku nek tek ben deureum ba ngay laaj alali julit ni alali sénégalais yi nga laaj ni gëm yalla ni ni gëmunu ko wala ni gëm yalla gëm ñe di gëm ba ci sayna isa ñe yam ca ak ñoñu seen ak da cey nek 94 milliards yi Mamour Diallo niko ndex won sen Allah la ngi ci de 39 milliards yu mbam Mambay Niang
nga xamé nek Mame Mbaye Niang Babacar Touré l'Islam la Mame Mbaye Niang 29 milliards yoy bakkani ci rot ak Fubert Sambak ñom ki Didier Badji chrétien la tamit ni tay bakkanam anam rot na señ bi li gëna ñor fu ñu toll ni moy jikko ju rafet mom la se ñepp wara waxtane ko wo aw mbolo bu ñew war nga leena wax nañu wétal yalla war nga leen wax ñu jang seen diiné Macky Sall keneen ci bokk yam xalé bi juddu tay bu dem mëne dem jangi Macky Sall mo leen ëpp jot fop mo warona gëna jangi fofu ndax am na jot président du liggéey du dara loolu ay signé dugg fi genn fi avion mu ngi non am na jot go xam lu mu bëgg organiser ko ta bu doon day def bis bu nekk mom Macky Sall ñi jël ab mu daan ah mom kat dugg l'islam ci l'islam la nekk julit la ñi tégal ko fa ca palé ba niko ki ngay déggenté bis bu nekk mu dila jangal sa diiné bis bu nekk muy jël ben xet 10000 par jour buñ ca 2009 ba fi may waxé ni kon Macky Sall mën ton mu xam ko na diiném ka téggu ca té mini ni ken ben amul ben julit bu ko wolu tay Macky Sall soko tegon fi tegg buy Marie Sanga fi nga ni ah man ko dama bëgg denkané wallahi lazim man de ma dañ kam 17 millions de sénégalais yépp ñi denkané mak buy Marie Sanga li ni denk rom fa Macky kon anañ julit gi nañ ci gëna taxawat bu baax ko labiré nak ni ke li sa diiné téré na la ko mu bañ wacc ka waye labiré mom du poste boy bind du commenter de boy bind waye da ngay kay jeun ci souf ni ah li de man dama gis nga def nangam mune waw nga ne ko ah mba xamone nga ni diine day tere nangam bu la ne bayima man gëno gi nga bayi parce que yoyit dang koy wacc ndax do ma ramay du ñepp am woyefte wu ñi def dara nga len ndax xam nga nangam ñu ah man da xawma ko lolum dem ñi ah man ko ne ma ngi tuub dem dindi jikko am ñu xam seen woyef fofu la yegg waaw seen woyef fofu la yegg waaw am ñu xam yeggun fofu waye na boko la biire mu ki nga bayi ko waye nak wax deug fa yalla na waxante deug yeen ñi di julli tay war ngeen am gatch parce que tay ma ngi wacc yalla ni Guy Mari Sagna su fekkon Macky Sall yorul ben deureum Guy Mari Sagna yorul ben deureum Guy Mari Sagna ni denk len ma ci loxol Guy Mari Sagna lañuy tek dent bi neena ak jul deug moy ko xam jul ñepp wol nañ ko ci sen dar wol ko ci sen deret wol ko ci sen alal te Guy Mari Sagna ngi ni amna nak ño xamé kilifa yi go xam nak neena mom gem na ni yoy yalla du ko neenal parce que ay jul yu ñuy noot na ñeu fexé ba tegri len notangé gogou mom gem na ni mom yalla du ko neenal waaw gem na ni yalla du ko neenal te ñun ñepp nit jang nañ defena wala bok ñu am ñu ko jang yoxor bobu ñi nekk ci wéru koor domam di lek ci digg marché bi mu pesko ne ko lutax ngay lek ci digg marché te jull nekk ci seen ci nekk ci seen koor lutax wor ma la wéru lolu mu def dong suñu borom tabal ko ci aljana waaw ma sama Guy Mari Sagna ma sama Guy Mari Sagna mi nga xamé nek señ bi ku fi jaxlé fim toll ni do Macky Sall de pour dem siège APR non siège Frappe nga jëm ci sa walu liggéey té mo né liggéey bobu motax nga mëna dundal sa njabot motax nga mëna dimbal say wajur motax nga mëna taxaw say soxla motax nga mëna dundé lu lew lo xamé nek bu julli joté nga mëna jup julli motax nañ gëna rafetalat dëkk ni képp ko xam chrétien nga té loolu yoy ñu doon bind naxari la na nga xamné du ñom ñoko décider waaw du ñom ñoko décider suñu dekkine wu rafet yi dal yalla buñ ko dara yaqal loolu nak diiné la kenn ku ci ne def na nak sa diiné nak amna lu mu la téré ñi nga xam chrétien xeyna téré nañ ko mo am ñaari soxna kenn ku nekk lu sa diiné du ko nit ki nak lu ko diiné am téré bayyi kaak mom du wañi dara waye nak ndax nak dana tax nak dana yegg ci suñu dekkine wu rafet yi dañ dédé jaruko dédé suñu dekkine wu rafet yi da wara wi dekkine wu rafet moy kenn ku ci ne la nga bëggal sa bop nga bëggal ko sa mbokum julit sa su sa mbokum chrétien amé soxla sa adina ñaanal mu nga ko ñaanal yalla jappandal loolu sa su amé seen xew xew diiné lo xamé nek du dugg du luñu dugg fu ci barab di ci jaamu yoy may nañ leen ko kon loolu defana ni loolu nak ëpp na yaq rawati na ci ko xamé nek fatuna ba nopi ñun buñu leen mënta ñaanal yi yeen am ngeen sañ ñaanal leen waaw ñun yeen am ngeen sañ ñaanal leen lol nak après nak la ca dess nak mom ci loxol yalla nek ndax lu wax di beure mom fa'alun lima yurid yalla lu ko neex lay def wa sharia yalla mo teunk sharia waye sharia teunkul suñu borom akay kon lolou yalla nañ yalla gëna dimbali baax baax ci jikko ju rafet yalla nañ yalla gëna dimbali baax ci jikko ju rafet bañu dem ba nit ñi bayyi di sacc alali nit ñi
ñi fi julit té nek ci ci nek ay directeur ak ay directeur de banque ak ay ministre di sacc xaaliss réew mi yalla na len yalla yalla na dem ba mu jeex fi tak ci mbaxam ak yermuna ak tawfiixam sunu dekkine wu rafet wi ci yeenante jamm ci demalante ci dikkelante yalla nakoy sunu borom saxal sunu borom mën nako am nako yalla nako bokk defal ñun ñep musul ñu ci reuy ak añaan ak ngistal ak wax lu deug ak naw jëf ak jaxase ku rambaaj ak wet wu nit mëna rambaajé rek waaw yalla nañ ci suñu borom bokk musul ñu ñep defal ñu jikko ji rafet assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.